ni ziara bu baax di indiwaat ay éclaircissement parce que véritablement coow li nekk ci mairie Touba am na leeral yu ñu ci leeraloon et effectivement nu bëgg ci indi ay précisions parce que dégg nañ jaw bay wax ci réunion ànd ak ay conseillers de la municipalité présents autour d'une table mais dama dégg mu wax brigade te dafa mel ni ci l'étendue du territoire sénégalais alors police municipale moom amatut police municipale amatut alors brigade municipale amut n'est-ce pas te ñooñu ci loxob monsieur le maire la ñu newoon donc tey bu doon loolu am na ci loi Sénégal jëmmal gi ñu ko jëmmal ci Touba ñun dañ naan ok mais dëppoowul ak yoon lu dëppoowul ak yoon nag nit ñi am xel amoom njàng lobi la ñuy gis n'est-ce pas ku ñuy ji ñi ginaar nag wala su laa fekk ak keneen li mooy dëgg li xew lan la ba mu leer dama nag xam naa ni sama wax moom man seet wu ma pour gàllankoor bu jóob wala non c'est pas man du loolu suma rôle man dama ñëw pour éclaircir n'est-ce pas comme nag loi amul pour affaire brigade municipale ak police municipale ce qui devait se faire c'est quoi benn tenue yi dafa échec tenue yi ngeen sol moom ngeen soloon ca kuréel ga nga xam ne moo àndoon ak Serigne Cheikh Lo ñu daan sàmm war may Touba mujj ba la ngeen ca liggéey d'accord am na ay o mais amay baa ba mujj affaire ba tas Xuddaamul Xadiim bi ngeen nekkoon aussi on félicite am na ay o am na ay baa mais la ko yàq lépp tenue yi la parce que d'habitude soo nekkee un civil nga sol tenue boo demee ci civil si sa morom rek il te prend pour un truand a priori fa ngeen mujj mooy la xewoonee xawaat rek ak yàqonte te ñun ñëpp ñu bokk ci dëkk bi war koo defar ba mu jekk fu waay toog bu fa warul la toog rôle de prévention la war a doon déjà nit ki fi mu warul lal war na faa fekk lu tee lu tax du fa lal su fekkee ne loolu fekk ko fa ba lal fa war ngeen a waxtaan ak moom ndànk te teggin ak teey ba mu jógee foofu ak leneen ba ci journée màggalu Touba yëpp am ngeen liggéey non service bu intéressant la pour Touba donc ñun bañuñu xalaat bi mais xalaat bi mënoon naa nekk un secteur d'emploi mais comité rural bi mu ngi gagné xaalis te comité rural bi ëpp chance ci Sénégal la bokk xoolal comité rural bi li ko jigéeni Touba di liggéeyal te fayu leen chaque jeudi toutes les femmes de Touba sortent pour balayer leur quartier xool leen Touba ca kanam gi li muy investir ci dëkk bi tam waroon monsieur le maire mi kon loolu moom comité rural bu war a sant yàlla bu sant yàlla la yor comité rural bu am chance la yor kon tey il peut créer des emplois sur ce service n'est-ce pas mais bu ñu jëlee groupe bu nit ba nekkoon ca Xuddaamul Xadiim wala groupe bu nit ba newoon fee daal leen ni rattaché fii n'est-ce pas ñu solaat seen i tenue yeggaat fañ ko doon defewaat échec yañ amoon la ñuy amaat n'est-ce pas changer de fusil d'épaule ñoom nañ sumi seen tenue yi nga solal leen ay kaki jenn sa kaki policiers yu njëkk ya ok ñu def ci commune de Touba n'est-ce pas sécurité et tout je ne sais pas mais ils vont se mélanger ñoom dañuy jaxasoo ak population bi si melokaan woo xam ne population bi dañ leen mën a accepter bu ko defee rôle de prévention boobu rôle de communication boobu rôle de éclaircir des choses ou d'essayer de telle sorte que population bi am un changement de comportement et de mentalité ñoom dinañ ko ban et pour vous dire gis ngeen brigade bi muy wax brigade bi nga xam ne moom mooy brigade municipale mine de rien ña cay bokk bu ñu leen di tànn ña cay bokk lu mu gàtt war nañoo brevet wala bac plus 3 parce que nag nit ki il faut moom ouverture d'esprit booy dem ci nit ñi mais warul ñëw nit ko borne rek nga yóbbu ko ci nit ñi muy xeex xuloo di leen jaay doole ak di fa tooñ ay nit ak a gaañ lii mooy wax bi mu gàtt mu gudd dama ne doxaleen wi baaxul ku leen ko wax ak ku leen ko waxul baaxul te de échec